ba kenn ku ci nekk defee ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi seqoo ko kenn te doonoo ci dara ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amiin sax amu ko yàlla rek la jàkkaarloo lan di wax ak yàlla di ko diis boppam di jaarale yonent bi seen diggante ba yàlla defal ko li mu ko defal li mu ko defal nag bu mu nu nax yaatu di mu yaatu ba kenn ci ñun ku ne mbir mi wisaaroo ci sa wet ba nga defee ni seqoo ko kenn te doonoo ci dara loolu nañu ko xam sëñ Touba ñun ñëpp ay taalibeem lañu sëñ Touba amul rak sëñ Touba amul doom sëñ Touba amul kenn ku dul ab taalibe donc firnde ji laa leen di wax doomam ju ne ñëw nga toog fi moom jaay ko njureel gi muy jur jëlee ko ak taalibe mu di leen digal li ñuy digal taalibe yi di la sant li ñuy sant taalibe yi nga di ko def ni ko taalibe yi defee rakam ju ne noonu nga defanteeg moom kon nag sëñ Touba amul kenn ku dul taalibe gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi sëñ Touba dong la moom yaakaaru ñu mujj moom te barke ba tey suñu lépp yi nga xam ne lii war ko nan ko ragal war ko wut war ci sonn lépp jomam may nu ko li ñuy ragal jomam fegal nu ko kon war na noo xam ne ngub ci moom rek kon war